dalin ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi mbokk yi xibaar yaa ngoog dañ koy doole ren ak ñeenti nit yu jàpp jamono bi ci faatub ressortissant chinois boobee nga xamante ni mbokk yi nag dañ ko daal di faat foofee ne ci dafay sàll mbir mi nag mi ngi amoon fan yi ñu weesu daal mbokk yi ci enquête bu xuusani bu nga xamante ni élément wu sûreté urbaine bu commissariat central bu Ndakaaru Njaay amal nañ ko nag mbokk yi daal nag am nañ daal ab yoon bu wóor ngir sax teg loxo képp ko nga xamante ni sa loxo dafay dem nag takkee ci faatu ressortissant chinois boobee ne ak daal lu mënti am sa mbokk yi ki ci njëkk a jàpp daal moo di ka nga xamante ni mbokk yi moom moo daanu woon ci jamono bi nga xamante ni nag ñu ngi bëggoon tëb fenêtre yi daw gannaaw buñ defee seen ñaawteef boobee ne ba saa itam nag mbokk yi daal niñ daal di jàppe nag ñeneen ñu nga xamante ni ñoo daal di des ñoom ñëpp nag jamono bi placé nañ leen en garde à vue di xaare ni mbokk yi ngir sax ñu yóbbu leen ci kanamu ki nga xamante ni moom moo di procureur bu tribunal bu Ndakaaru Njaay ak daal lu mënti am sax jamono bi daan mbokk yi nag enquête bi ñu ngi ci gën a xuuse ngir sax ñu mën a ràññee képp koo xamante ne de sa loxo takkee na ak faatub chinois boobee ne mbokk yi ñu àddu itam rek ci beneen mbir daal wax ci faatub daal benn góor gu nga xamante ne neen sax mi ngi ñàkk bakkanam gannaaw daal ab mab bu nag benn dalu balcon bu nga xamante ni mi ngi mabbee foofee ne ci Parcelles Assainies unité 3 ak daal lu mënti am sax gannaaw bi nga xamante ni mbokk yi mbir mi am na rek ci li daal di woo élément wu commissariat bu police sax ngir ñu amal ab constat ci situation boobee ne moom waa gi nag sax neen daal toll ci juróom-ñaar fukki at ak ñaar di ab góor goo xamante ni mbokk yi sax neen nag mi ngi yokki turu Papa Ndiaye toll ci 72 ans moom nag laataa sax mu yegg ci l'hôpital nag boobu fekk na mu daal di ñàkk bakkanam ak daal lu mënti am sax procureur nag sàkku mbokk yi ngir ñu bi ab l'enquête ngir xam dëgg-dëgg lan moo daal di sabab jéye boobee ne mbokk yi ñu àddu itam rek ci beneen jéye bu nga xamante ni dafa am foofee ne ci diwaanu place bu Voile d'Or nekk nag foofee ne ci Hann Bel-Air ab benn xale bu góor bu nga xamante ni mi ngi yokki turu Cheikh Mourtala Ndiaye neen sax moom naka toll ci fukki at ak juróom-ñaar jóge woon ca Canada ñëw fi vacances ci diwaanu Sénégal moom sax moo daal di lab naka ca place boobee ne jéye bi nag bu ñu sukkandiku nag ci xibaar yi mi ngi am bisub fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juillet atum 2026 ba nga xamante ni 16h15 jot na gannaaw sax moom bi mu labee lañ daal di woo élément wu sapeur pompier ñoo sax ñoom mujj nag mbokk yi xool néewam ba génne ko waaye itam daal nag ak sax lu mënti am nag yóbbu nañ néewam sax foofee ne ca mbokk yi ci l'hôpital général Idrissa Pouye bu Grand Yoff sax ngir ñu itam nag amal autopsie nag mbokk yi ngir sax ñu xam dëgg-dëgg moom mi ba xam ndox mee ko faat am déet ak daal lu mënti am mbokk yi waajur yi nag jamono bi sax nekk nag ci am njàkkare sàkku bu baax a baax nag nguur gi gën leen itam nag dimbali bu baax a baax mbokk yi ci ay nit yu nga xamante ni ñoom ñooy contrôler place yi ndax daal nag ci jamonoy vacances yi daal xale yi dañuy fees dell ci bërëb yooyee nga xamante ni mbokk yi yenn saay dañ fay itam ñoo sax nag mbokk yi ngir sangu ci géej gi ñu àddu itam rek mbokk yi ci beneen mbir daal wax nag ci mbirum xale bu jigéen bii di ki turu FB Guèye moom sax di doom ci Mame Matar Gueye Jamra bu ONG Jamra ak daal lu mënti am sax moom xale bu jigéen bi nag moom ak ñetti naataangoom ñoom ñëpp daal jamono bi yoon daf leen itam nag daal di tënk ñoom sax amatoon nañ daal beneen retour de parquet jamono bi sax mbokk yi daal neen liñ toppee moo daal mbirum association de malfaiteurs ak itam sax nag jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di itam nag drogue waaye itam daal nag ak lu mënti am moom xale bu jigéen bi di doomu Mame Matar Gueye Jamra daal neen sax nag dañoo fekk daal ay vidéo yu doy waar yoo xam ne daal dafa mel ni sax ay jigéen ak jigéen ñi doon sëy ci seen biir moom daal tax sax jamono bi daal nag moom muy dañ koy toppee rek mbirum daal nag borom ñaari tur yi waaye itam daal nag ak lu mënti am mbokk yi enquête bi rek mu ngi gën di xuusandi ñuy xaare ni itam daal fan la wane di mu jàg gëtam waaye daal ak lu mënti am nag waajuram bu góor bii di Mame Matar Gueye Jamra nag sàkku daal nag mbokk yi na yoon def liggéeyam ndax itam daal nag nee na sax justice bi daal jamono bii bu mu am ku ma am ndey ak ku ma amul ndey neen daal nag képp ku nga xamante ni nag dina laa jàpp nag ci wàllu woowee daal na yoon def liggéeyam nu mu waree ak daal lu mën ci am mbokk yi daal dossier bi itam nag jamono bi mu ngi loxo yoon ñu ngi xaar ni itam ana fan la ñuy mujj ak attekat yi mbokk yi ñu wax itam rek ci beneen dossier bu xaw a mel noonu ñeel daal xale bu góor bii nga xamante ni ab étudiant la di wéki turu Isow moom itam daal mbokk yi yoon daf koo téye sax moom nag neen sax dañ ko nag jàpp mais dans le sac nag muy sàkku benn xale bu góor bu nga xamante ni mi ngi toll ci fukki at ak juróom-ñaar loolu nag mi ngi am guddip fukki fan ak juróom-ñaar jàpp fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juillet atum 2026 ak daal lu mënti am sax nag moom biñ ko jàppee nag moom xale bu góor bi sax mu doon sàkku xale beneen itam nag moroomu góoram bu yokki turu ak Konté ci lañ daal di woon nag police mu ñëw ñu jébbal ko moom xale bu góor boobee ne jamono bi sax dañ ko itam nag daal di placé à garde à vue mbokk yi fas yéene ko jox procureur de la république ngir sax mbokk yi mu def liggéeyam ak daal lu mënti am mbokk yi ñu ngi xaare ne ëllëg ci bi sax ngir xam mbokk yi ana fan la mbir mi di mujjee mbokk yi ñu àddu itam daal nag ci beneen mbir bu nga xamante ni dafa xewoon foofee ne ci tribunal bu Mbour
Mbour saa itam nag ñeel daal atte bi ñeen atte nag ñeenti nit yu nga xamante ni mbokk yi dañ leen toppee ren mbirum association de malfaiteurs waaye sax mbirum nag tentative d'introduction de chanvre indien maanaam daal nag dugal ab chanvre indien ci biir bërëbu dencukaay yi neen sax mbir mi daal nag mbokk yi mi ngi am bisub fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juillet atum 2026 ba nga xamante ni sax dañ koo yëgal nag élément wu sûreté urbaine sax mbokk nag ci ab benn lettre bu nga xamante ni daal mi ngi sàkku daal nag yoon def liggéeyam ci ñi nga xamante ni mbokk ñoo ñori IFSFK ak ka nga xamante ni nag mbokk yi moom moo di FS ak sax mbokk yi nag beneen ñeenteel nit bu nga xamante ni daal mbokk yi kooku sax ñu ngi koy ràññee rek ci turu AN moom sax neen daal nag moom moo nekkoon livreur bu nga xamante ni nag moom moo doon andi mbir moomee ne neneen sax daal nag moom AN daal moom moo ñëwoon nag fële nga xamante ni mbokk yi moom moo di ca buntu itam nag kaso daal nag ngir saa joxe daal nag mbokk yi benn colis boo xamante ni daal sax neen daal nag ay yére la amoon yére yooyu nag mu ngi ko doon jox nag détenu bi di woo ki turu IF ci chambre 13 ci contrôle bi nga xamante ni nag mbokk yi sax ñoom takk der daal nañ koy amoon daal mbokk yi ci li itam nag daal di nag fekkee la nga xamante ni mbokk yi moom moo di chanvre indien boobu ci itam nag yére yooyee ne ci noonu sax mbokk yi itam nag lañ daal nag jàppee ña nga xamante ni ñoom ñoo di SFK ci chambre 12 ak FS ci chambre 13 ñoom ñëpp daal nag mbokk yi itam daal nag neen sax nag ak ka nga xamante ni moom moo di IF ak daal lu mënti am sax neen daal nag ka nga xamante ni mbokk yi moom moo di ñeenteelu nit bi nag moom moo di livreur boobu doon wékki turu AN daal moom itam sax dañ koy itam nag daal di jàpp ci kanamu enquêteurs yi sax donte nag mbokk yi daal ñoom dañoo weddi woon la nga xamante ni leen toppee daal mbokk yi jamono bii yoon mu ngi def liggéeyam ci ñoom daal ñu ngi xaare ni mbokk yi ana fan la mbir mi di mujjee mbokk yi ñu tëjee ko rek ak itam sax démission ka nga xamante ni nag mbokk yi moom moo di Habib Sy comme PCA bu Senelec ak daal lu mënti am sax nag moom nag daal na itam nag bind ab bataaxal jébbal ko njiitu réew mi nag président de la république ne daal nag moom daal na tekki ndombol tànkam ci li nga xamante ni nag mbokk yi sax moom moo di daal poste PCA biñ ko joxoon nag ngir sax mu war koo doxal gannaaw sax moom nag jaajëfalam ak itam sax nag mbokk yi nag rendre hommage ki nga xamante ni moo di njiitu réew mi daal Habib Sy nag neen daal nag moom daal nay dàqal lépp lu nga xamante ni nag ab liggéey la ci poste buñ ko joxoon foofee ne ca biir itam nag Senelec sax ngir mu nekk président conseil d'administration bi mbokk yi mu ngi noonu lii moo nekkoon tey yenn yi nga xamante ni nag ñoo gën a fës ci bis bi nees tuut ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour mbokk yi seen fait divers du jour tey ca diwaanu Mbuur la ñu jëm xam nga yenn saay nag mbokk yi am na ñoo xamante ni caabi daf leen daal di féetee ginnaaw te nag bu leen caabi féetee ginnaaw yenn saay seen ay xarit ñoo leen di andil ay yére ñii seen xarit andi leen ay lekk ñii seen xarit sax mbokk yi maanaam daal xool lu ñu leen mën a jàppalee à secret mbokk yi seen condition yi ñu nekk ci caabi féetee ginnaaw googee ne mbokk yi mën a oyof donte sax itam nag liberté moom duñ ko am ci loolu nag dafa am benn mbir moo xamante ni dañ koo découvrir mbokk yi foofee ne ca diwaanu Mbuur ca kaso ba ndax xibaar yi nee na sûreté urbaine bu commissariat central bu Mbuur daal dinay defeere bisub ñaar fukki fan ci weeru juillet atum 2026 ci kanamu nag procureur Augustin Yaxar Faye di chef bu parquet bu tribunal bu grande instance bu Mbuur ñeenti nit yoo xamante ni mbokk yi liñ leen di toppee rek moom moo di mbirum association de malfaiteurs tentative d'introduction de chanvre indien dans un lieu de détention maanaam daal ñoom ay kuréel lañ yoo xamante ni nag mbokk yi dañoo itam nag booloo ngir def ay ñaawteef waaye daal ñoom bu seen pexe juboon dañuy dugal chanvre indien ci biir prison ba loolu la xibaar yi xam le ndax fii tentative d'introduction la ñu waxuñu introduction xam nga yenn saay sax mën nañu bind introduction mais fii xibaar yi tentative d'introduction la daal di itam nag def waa moom mbokk yi ay prisonniers yu nekk ci biir prison kan moo war a dugal maanaam drogue bi ci biir kon donc daa am koo xamante ni moo nekkoon ci biti def ay stratégie bëggoon fexe daal ba drogue bi jàll mais nag ci taxawaay bu am solo bu nga xamante ni mbokk yi garde yi def nañ ko maanaam am nañu vigilance mbokk yi ba mën a découvrir la nga xamante ni nag mbokk yi moom moo di mbir moomu ndax xibaar nee na lépp nag mi ngi dooree bisub fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juillet atum 2026 bi nga xamante ni nag élément wu sûreté urbaine ñoom daal nañu nag bind ab bataaxal wala itam sax nag ñoom lañ bind ab bataaxal waaw la sûreté urbaine est saisie par une lettre de mise en disposition du directeur de la maison d'arrêt et de correction de Mbour ñoom daal nee nañ nag directeur bu maison d'arrêt et de correction bu Mbour moo leen bind ab bataaxal
sàkku nag mbokk yi ngir daal ñu ibbi ab l'enquête ci ñeenti nit ñi. kenn ki nag di woo ki turu IF, keneen ki di woo ki turu SFK, keneen ki di woo ki turu FS. ñoom ñett ñëpp nag mbokk yi jamono bi caabi daf leen féetee ginnaaw ci maison d'arrêt et de correction bu Mbour. xibaar yi nee na damay tekki li xibaar yi wax, le document met en cause 4 personnes muy IF, FS, SFK, FS, waaye tamit nag mbokk yi keneen koo xamante ni daal mu ngi woo ki turu AN. kooku sax nag mbokk yi lu jig ñàkk mooy njàkk ndax moom mooy livreur bi. xibaar yi nee na ci document nag bi nga xamante ni mbokk yi dañ koo jébbal maanaam takk der yi, nee nañu moom AN nga xam ni sax moom mooy livreur bi. AN s'est présenté le même jour à la porte de la MAC pour déposer un colis contenant des vêtements destinés aux détenus IF. maanaam moom AN moo ñëw yor benn colis boo xamante ni ne ay yére moo ci nekk. yére yooyu nag daf ko waroon jébbal ki nga xamante ni mbokk yi moom moo di IF di prisonnier nekk ci chambre 13 ci kaso bu Mbour. waaye tamit nag mbokk yi xibaar nee na contrôle boobu nag moo dem ba sax itam nag ñu gis ci daal juróom benn sachet ci chanvre indien yoo xamante ni daal mbokk yi dañ koo itam nag def ci tubuy pantalon boo xamante ni dañ koo ñaw. waaw waaye daal nag ak lu mënti am ñoom sax jàppoon nañ ni buñ leen yónnee ay yére yi ret yére yi dañuy ñëw agsi. waaye xibaar yi nee na ignorant que la livraison avait été interceptée, les détenus SFK chambre 12 et FS chambre 13 se sont présentés de manière quasi simultanée au poste de police interne pour récupérer le colis incriminé pour le compte d'IF. neen daal nag ñoom ñu ñëw laajte colis bi nga xamante ni dañ leen koo andiloon. ak daal mbokk yi nag lu mënti am xam nga nag yu mel nii bu amee mbir mi dañuy ibbi ab enquête bi nag du biir maison d'arrêt et de correction lañ koy defee, dañ koy bataaxal waa commissariat. ñoom nag ñooy ñëw mbokk yi extradé ña nga xamante ni nag ñoo di prisonnier yooyu mbokk yi ngir xuusani ab enquête bu bees ngir mën a xam nag drogue boobu fan la jóge. moo tax kon SFK ci chambre 12 FS chambre 13 mi nga xamante ni nag dañoo yaakaaroon ne nag mbiri day yomb, ñoom foogoon nañu ko kat dañuy ñëw dugg daal di récupérer la nga xamante ni nag mbokk yi moom moo di seen colis. waaye nag yombewul noonu, ki nag lañ leen jàppee ne leen yéen kaay leen colis bii ku ko moom, ndax lii drogue lañ ci fekk. kon yéen da ngeen amoon yéene dugal chanvre indien bi ci biir prison bi, dañ leen di yóbbaat enquête ñu déglu leen. ki nag mbokk yi mbir mi dem ba xuusani nag bañ tegee loxo encore ka nga xamante ni mbokk yi moom moo di AN, moom sax di dawalkatu Jakarta bi. xibaar yi ne nag ñoom biñ leen jàppee ñu fas yéene leen ibbil ab enquête bu bees. waaye face aux enquêteurs ci kanamu nag ña nga xamante ni mbokk yi ñoo yor enquête bi nag xibaar yi nee na ñoom ñëpp nag dañoo weddi li leen di toppee. tous les mis en cause ont tenté de nier les faits sans convaincre. maanaam ñoom daal lii yéene ko moom ñun moomuñu ko de, kon fu mu jóge xamuñu ko de. xam nga rek di jéem a jaay tur lëndëm mel ni Amath Thiam ndeysaan yenn saa yi bu ko soxna si jàppee mu am projet takk ñaari ret buñ ko nee maanaam bu ko soxna si xërtali rek mu ne non déedéet du man dama doon kaf rek bàyyi naa ko, fekk moom yéeneem mooy takk ñaareel. yenn saa yi nag ñoom ni Amath Thiam def lañ def, ñoom danañ laaj ni leen yéene ko moom ñu ne moomuñu ko. foo leen ko jëlee di xiini xaana mbokk yi ndax xam nañu ñoom jàpp nañ leen, mais par A ou B dañuy xam ne dañuy daanu ndax nag ñoom maanaam par A ou B moom xam nañu ko nag ñoom daanu nañ. xibaar yi nee na tax daal gannaaw biñ leen itam nag jàppee ci loolu ñu placé leen en garde à vue. ñoom nag garde à vue bi li leen di toppee nag moo di mbirum association de malfaiteurs, maanaam booloo def ay ñaawteef, waaye nag tentative d'introduction frauduleuse d'objets prohibés en milieu carcéral. maanaam daal ñoom amoon yéene dugal ab benn xeetu maanaam mbir moo xamante ni daal dafa itam nag maanaam daal nasax mën na sax dem daal mbokk yi bay nasaxal dund doomu aadama ci biir prison bi.
loolu nag mbokk yi man dama xamul loo xamante ni sax yow boo amee liberté laa wax boo amee liberté amoo benn sañ-sañu nag naan maanaam da nga koy jëfandikoo te xam nga ni yow lii buñ la ci jàppee li yàlla xam doy na. waaye daal ak lu mën ci am mbokk yi nee nañ daal mbir mi daal finalement ñoom jàpp nañ leen te biñ leen jàppee nag dañ leen encore placé waat en garde à vue ba sax dinañ leen yóbbaat ci kanamu ka nga xamante ni mbokk yi moom moo di procureur. fii la mbir mi toll lu ci beesaat incha allah dinaa ñu àndal ak yéen waaye jàpp leen daal mbokk yi jàpp leen ni moom AN mi nga xamante ni daal moom moo di Jakarta man bi yéene bi mu amoon daal mujjewul sotti ndax moom peut-être daal dafa yaakaaroon ni moo gën a muus tax daal mu ñëw joxe la nga xamante ni moom moo di mbir mi waaye nag ci joxe mbir moomu noonu mbokk yi mujjee naa feeñ ndax bi ñu jàppee ay naataangoom ba xam ni kat ñoom ñoo ñeenee ñoo bokk benn gang ak daal lu mën ci am mbir mi mujjeewul yegg waaye itam nag ñoom ñi nga xamante ni dañ doon teg xel ñëw récupérer colis bi jàpp ni duñu feeñ ñoom itam feeñ nañu. xam nga nag boo jàppee ni yaa gën a muus takk der yi ba tax nga ni da ngay def tuur leen nag mbokk yi foofu ngay feeñee kon nag mi ngi noonu ñoom ñeent ñëpp jamono bii ñu ngi ci loxo yoon ba xam moom AN di livré bi dina rëcc wóoruma ba xam ñoom ñett ñi nekk ci kaso ba dañuy amaat beneen mandat de dépôt wóoruma waaye daal ci jàpp daal lañ gën a jege mbokk yi mbir màngoog lu ci beesaat incha allahu rabbi daañ ci àndaat ak yéen mbokk yi am nañu mbégte kontante waaye nag duñu jeexal dañu ñëw ak yéen nag mbokk yi ci suñu yóbbalu bis bi wóyal nag safar bi ndeysaan maa ngi gis message yi maa ngi gis nag ndeysaan contribution yi man nag xaw ma woon ni ndeysaan gars yi yenn saa dañuy daanu leer waaye xam nga rek li may wax naan réew mi mag ñi ñoo ko bokk waaw mag ñi ñoo ko bokk te nag mag mu xewle mbokk yi nag war nañoo mën a génnee ay jàngaleem daal di koy partager waaw man dama gëm ni Sénégal mag ñi ñëpp ñoo bokk ndeeg baay waaw mag ñoo bokk ndeeg baay te sax nag màggalu ren gi xam nga ni ren ñun ñoo ko organiser waaw màggalu ren gi nag ñun ren ñoo nar a gën a bëri tànk Touba waaw kon nag macha allah lii mooy Sénégal waaw bu gàmmu ñëwee tamit noonu rek macha allah bu appel laayeen ñëwee noonu itam nag mbokk yi bu ma dina bàyyi xewlee noonu ndax Sénégal dañoo am ay mag ñoo xamante ni ay mag ñu riis lañu mbokk yi. ndax fii ku bàyyi maanaam say maam dem ci maamu jaamur nag mbokk yi boo demee ñooñu seen ay sët téye leen te nag ñun dañoo am ay maam yoo xamante ni seeni jàngale mbokk yi téere la moo tax bis bu nekk rek ñuy fàttalante ci ay kàddu yoo xamante ni Cheikhul Khadim moo ñu ko joxoon man nag maa ngi gis ndeysaan gars yi message de contribution yi ak daanu leer yi waaye yàlla baax na macha allah yàlla fay leen yéen ñëpp macha allah ñu ngi waaj nag màggal gi incha allah rabbi ren moom Aminata Dieng soxna Aminata Dieng moom moo aye incha allah rabbi moom nag nee na waa kees yëpp nañ ñëw te moo bàyyi man dong ma ñëw ak kamay ànd rek sinon xam naa ni waa kees de bu ñëwee dañuy nangu màggal gi ci moom waaye yàlla baax na macha allah mbokk yi yóbbale bis bi tey Cheikhul Khadim dafa am jàngale bu am solo bu mu jàngale ndax dafa ne bokk na ci njëriñu muñ xam nga nag nit da ngay muñ waaye nag nee na muñ njëriñ bi moo di mbooleem ñi yàlla di teg nattu ñu di ko muñ ngir yàlla nee na ñooñu ëllëg yowmal qiyam duñu am balance yu ñuy peser ci jëf yi xam nga nag mbokk yi ëllëg daa am ay balance yoo xamante ni dañu koy peeseel xam nga ama ci am tooñ yi may tooñ ñi ëllëg yowmal qiyam force kay moom dina ma fay moom waaw dina ma jox yu baax ma jox ko sama yu bon foofu rek laa mën a fayoog moom wax dëgg fa yàlla ndax xam naa ni moom maanaam moom nitu yàlla la macha allah kon moo tax say Seexul Xadim ne mbokk yi mbooleem ñi yàlla di teg nattu ñu di ko muñ ngir yàlla maanaam nag muñ ngir yàlla nag mooy mbokk yi bañ a onk naan dëkk bi dafa dëgër boo xëyee doo sax am dépense ama cam naan man yàlla la ma def ba sama jabar ji ñemewuma ko ak yooyu mbokk yi yooyu yëpp xeetu muñ la kon nag Seexul Xadim nee na mbokk yi képp ku yàlla teg natt nga koy muñ ëllëg ci biir mbokk yi yow doo jot ci téere yu ñuy séddale waaye yàlla daf lay xëpp daal mbokk yi maanaam ay yiw yu bëree bëri yoo xamante ni yiw yooyu nag
kenn mënul xam fu mu toll waaw te nag mbokk yi yàlla du gëstu sa dara waaw yàlla du gëstu sa dara nag mbokk yi kon nañuy muñ yàlla bu ñu tegee nattu nañ ko muñ waaw yàlla buñ tegee nattu nañ ko muñ xam nga yonent bi ko yàlla di teg nattu yi def ko ne wala al axiratu xayrun laka min al ula waaw sa suba mooy dàq sa démb waaw kon nag mbokk yi sa yu mujj mooy dàq say njëkk fuuf nañ ci bàyyi xel gis nga yàlla mën na laa teg nattu ba nga yaakaar ni yow rek yaa nekk sur terre mbokk yi ngay xëy doo am dépense ngay xëy mbokk yi sa njaboot di la di ay soxla doo ko mën a faj yenn saa yàlla booy laak nit ñoo xamante ni dañ lay bañ te doo leen def dara yooyu yëpp mbokk yi ay xeetu muñ la ay xeetu nattu la waaye nag ni nga koy muñee moo di mbokk yi bul ko wax ba ñëpp yëg ko yow daal ci sa biir xol mbokk yi deel sant yàlla rek jàpp ni yàlla moo la ko teg gis nga Cheikhul Khadim mbokk yi bu onkoon tey jii bisu màggal du am façon natt bu ne teg nañ ko mbokk yi loo xalaat ci natt Cheikhul Khadim dékku na ko mais nag bi mu jeexee xam nga lan la wax yaa malikal mulki yaa man jalla an hawadin irham jami al wara yow yàlla yow mi nga xamante ni mbokk yi yaa yilif nit ñi yow mi nga xamante ni yaa bindi lépp luy dox man li ma la ñaan de moo di yàlla maanaam jéggalal mbooleem mbindeef mais kan moo gën a baax kooku te pourtant tubaab bi def nañ ko lu ne bu ko neexoon fayantoo waaye daa xool ci yonent bi la Cheikh El Hadj Malick waxoon naan walaysa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin ya'fu wa yasfahu safan an musiyihimi mbokk yi fayantoo moo tardel adduna dinaa ko wan ni maa ko ëpp doole dinaa ko wan ni maa ko ëpp link yooyu baaxul mbokk yi nit yenn saa yi da nga ëpp nit doole mu tooñ la nga xam ni kii boo fayoo sa fayu xajul ci moom nga baal ko loolu mooy jikkoy sang kon mbokk yi nañuy muñ bu ñu yàlla tegee nag nañ koy muñ bu ko teggee ñu xam ne teggi na ko mbokk yi kon yàlla na yàlla def jàmm safar baa ngoog ñu ngi dem kafe yaa ngoog ñu koy xewloo macha allah gis nañu réew mi macha allah solidarité bi fi am loolu la rek réew mi ñoo bokk ndeeg baay mbokk yi yàlla na yàlla def jàmm macha allah yàlla na yàlla def juboo gërëm bu baax a baax nag képp ko am te ne yaa ngi ñu bàyyi xel soxna Aminata Dieng borom màggal gi maa ngi koy ziar moom itam macha allah mbàyyi na ngi wàcc Aminata Dieng nag nee na bàyyiwul kenn waa ci yëpp nañ ñëw waaye nag xam naa nag Ama Thiam moom bokk ci Ama Thiam moom bu ñëwee moom xam naa ni moom mën na lekk màggal gu fomm di Ama Thiam moom bu ñëwee moom xam naa ni moom mooy seen màggal maari détaillé Ama Thiam moom du ñëw moom te man su may dem saa du ko yëg incha allahu rabbi waaye nag nuyu bu baax a baax Ami Thiam borom kees habitat nga xamante ni nag mbokk yi terrain yu am solo yi moom moo koy jaay 225 mètres carrés yoo xamante ni nag mbokk yi mi ngi ci diwaanu kees kaay ginnaaw seen Iran digganteem ak seen Iran bu dee oto nga yor nag macha allah 10 minutes nga koy daw macha allah mbokk yi à 1 200 000 papiers yu wóor yoo xamante ni nag notification de bail la ku ci bëgg rek boo ñu defee ki suñu numéro 76 290 40 33 mbokk yi incha allahu rabbi dañ ci am ay leeral ku ci bëgg saa itam nag envoyé sa ay faits divers wala sa ay itam nag maanaam leeral ci jumi ñi jum ci màggal gi mbokk yi yóbbalu bis bi mën ngeen ci envoyé rek ci 76 290 40 33 mbokk yi am nañu mbégte kontaante fu waay nekk rek ci biir réew mi ziar nañ ñun bu baax a baax nuyu yaayu émission bi Adja su koy Diouf ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha allah alaaj Maour Mbaye Thierno Ibrahima Dia xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès ak ay rakkam Thierno Amadou Dia ñoom ñëpp macha allah Thierno Ousmane waaye tamit nag nuyu bu baax a baax imam Medoune Diop bu Brésil waaw Oustaz Medoune Diop di Oustaz diaspora bi maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah nuyu tamit nag bu baax a baax imam Mansour Diouf bu Tivaouane maa ngi koy ziar bu wér Serigne Sidi Ahmed si ibnu Serigne Babacar Sy Mansour moom itam bis bu ne macha allah ñu ngi bàyyi xel ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah ziar itam nag bu baax a baax Adja Ndeye Ndiaye Monaco di présidente des jaamu tukulóor de la diaspora ñu ngi koy nuyu bu baax a baax macha allah nuyu macha allah Adja Mame Diarra Ndione maa ngi koy ziar bu wér nuyu itam nag bu baax a baax macha allah Jaata Clarisse di sama jigéen bopp moom itam nuyu xaaj Mamadou Basel maa ngi koy ziar borom dukumaan ci Italie xaaj Moussa Basel ak nag suñu yaay Xawa Dia moom itam nag ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha allah jox ko wàccuwaayam bu wér nuyu macha allah ñoom Salamata Dia Dior Fall Ndiaye soxna Aminata Dieng mi nga xamante ni moom itam nag mu ngi ca Maroc macha allah ñu ngi koy ziar bu baax a baax borom màggal gi ñu ngi koy ziar bu baax a baax soxna Awuna Chiru ñu ngi koy ziar bu baax a baax soxna Aminata Diop moom itam ñu ngi koy ziar bu baax a baax macha allah
nuyu itam nag bu baax a baax Hadj Moussa Dia borom Kidira ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom itam nag di ko ndokkeel ci màggal gi Jaawa Barcelona njabootu Adja Wari Fofana ñoom itam ñu ngi leen ziar bu baax a baax Njaga Diop mbokk yi ñu ngi koy ziar bu wel nga xamante ni moom itam nag mbokk yi am na ay arrivage yu bees tàq yu mu andi di conteneur ci lépp rek lu ngeen bëgg mbokk yi mu ngi ci rond point Parcelles bu Thiès en face Baara Mundi moom Njaga Diop conteneur banque fa macha allah di andi ay oto ak lépp rek mbokk yi macha allah lu ngeen xalaat ci ay itam nag mbokk yi accessoire moom am na ko moom Njaga Diop lépp lu seetal kër ak yi ci aju rek macha allah mu ngi koy itam nag andi foofee ne ca parcelle wetu rond point bi en face Baara Mundi mbokk yi kon mu ngoog di gërëm bu baax a baax borom kër gi di DG Omar Seltine nag ci taxawaay bi macha allah ak képp rek koo xamante ni yaa ngi ci kër gi mbokk yi kon nag mi ngi noonu ngeen di am jàmm mbokk yi ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf ci